waaleykum salaam. Waaw kay mbokk ma fay laaj nag ñu nit koo xam ne dafa nekk ci jàkka ci dëkk boo xam ne ñaar wala ñett yoo xam ne dañuy def saa yu julli ki nit jotee pour ñu def ko ci jàkka ji jàkka yi dafa dënd ay fitna bu ñu fa jullee ba faaw ay dënn yëkkatiku fa ay dënn tàng fa mooy laaj ba xam ndax ma des na koo defee ci biti wala waaw li jiitu rek mooy ci ngirum Maalik mi ñu nekk ñun ak mësal bi moom Ahmadu ibn Hanbal bu ma juum ngirum Shaafi yi mépp dañoo tere dañoo sib lool wala rafetlu woon julli xayit ci biir jàkka ci bu ngànt waralut salaatul ayit dañ ko jul ci désert ci àll noonu rek ak ndaan dafay fay la ñuy demee dajaloo fa ci ron garab wala seeni baas wala mbaar jullee ko fa waaye bu benn ngànt amul bëggun ko jullee ci biir jàkka bu dee ngir mën a dañu am ba mu def màkk bu dee màkk moom jullee ko ca masjidul xaraam ba moo gën ndax mën a janloo kaaba ga ak tedd nga la ca barab ba waaye bu dee yéen dëkk bi mu doon moom julli ki xëy la gën mooy jullee ko ci ab bayaal noonu rek bañ koy jullee ci biir jàkka benn ñaara bay mooy loolu danañ ko sañ ñoom ay nit bu fekkee jàkka saa ñu fa teewee ay fitna am fa ci dënn yu tàng sañ nañoo seet meneen pexe ñoom sañ nañoo seet meneen pexe mu dul mooma loolu lislaam di leen koy may dañ koy sañ ndax boo gisee bu ñuy yi ñuy jàngale nag mooy tax ab dëkk sañ a am yet ñaari jumaa yëpp ñu julli ajjuma tam baax ci ñoom tam wér te ajjuma yëpp du wér bokk na ci lañ koy may mooy ay fitna comme tey fekkoon tey ab dëkk dafa am jenn jumaa joo xam ne waa dëkk ba yëpp xaj nañ fa mën nañ fa julli jumaa te kenn du julli ci taaj bi waaye nag ay famille dañ faa nekk yoo saa yu ñu dajee ci jumaa ji faaw fitna am boobaa may na lislaam famille bu nekk berse jumaa bopp insha allahu taala ginnaaw foon lay jumaa nag kon it yi nga xam ne julli gi du farata sunna la kon waxi noppi kon da ngay yéene kon nit ki yéen wax na inna fiikum munaffirin am na ci yéen waa jàkka yi ñoo dañuy foñloo nit ñi jaami yàlla yi jàkka yàlla yi loolu nag bokk na ci yooyu fitna yooyu fi am kon loolu li ngay dégg rek mooy lislaam moom benn julli ñi moo ko gënal lu baree bari ci jëf yi moo ko gënal lu bari kon bu la wóor na boo demee jàkka ji yooyu am fa rek ñàkk dem ci jàkka ji rawat na julli ji nga sunna la boo day doon loo xam ne warugar lay doon ci yow sax nag faf sañ nañ ko daal kon wala taala ahlam bi sawaab